Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hasbillahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yen ñuy sétane dañu top right now ci Jimbala TV fi ci suñu jala ji commando district west coast zone. Man la won seen bokk dam touré tay ñu am fi suñu gan bu ñoo Pamaso Diop, honorable Pamaso Diop. Momit bokk na ci jonganté bi last week amon nañ fi ñaari independent CSN ak one Anthony Mendy. Waye Anthony mom nekkul ci gox bi la mo contest, waye Cheikh nekkon aspirant candidate momit bëggon na jongante, waye dégané né mom withdraw na. So té nak am nañ fi honorable Pamaso Diop ci kër gi fi momit pour ñu waxtaan ak mom. Momit is an aspirant candidate, so xamuñ nak ci ban ticket la mo dem. So topalé ñu so leen bëgga xam kan moy Pamaso Diop, lan la liggé ci gox bi ak lan la paré défal gox bi ak ci ban parti la taxaw ndax independent taxaw. Topalé Jimbala TV fi ci suñu jala ji comme no district west coast zone. Pamaso mang la dalal nga nuyo. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum mbolam ko xamne rek dañ leen wax TV bi muy Jimbala TV mu nek contenté ak bëtte ma fi féké tour bi muy Jimbala nga xamne man sama xaf bi Jimbala la bokka kon content na trop ci invitation bi di leen sante itam ci invitation bi sama ene mo ma am ci tawsan almost every day sama amon ko ma interview mu interview ma su ko defé ma wané sama bëgga bëgga ak luma ene askan bi ak lu nga xamné loolu la paré def su féké ni ñi jox nañ ma carte content na ci invitation bi bu baax. Okay, jerejeuf Pamaso cadre yena ko degandor yen ñu nekk di topo Jimbala ci jamono bi kan moy Pamaso Diop ak si ban parti nga taxaw pour jongante ci logal bo mi Pamaso Diop de xamna ne ticha la ma ngi Seigne Touba Alaaji Lower Basic School ma nekk di deputy head de ticha Seigne Touba Alaaji de quatre Seigne Touba Alaaji ci bopom yag yeungatu nak ci politique ak development lolu tax nak ma dem ci parti bi nga amne fofu la nek muy GDC Gambia Democratic Congress muy parti bo xamne parti bu ma yakar la yag ko topa ñoma taxawal bu soobe yalla fas xeyene na pour taxaw waaw jere je Pamaso ci leral bobu ci niñ bu gañu rek ndax mon nga leral lan moy the roles and the responsibility of a councilor because right now gis ne ne kenn ku nek ngay ñawlu dala pour paré dugg ci jongante local government election buñu wara am ni ci wéri April 2023 ndax mon nga leral lan moy liggéey councilor fofu mom xamna ne am na ci xam xam bu baaxa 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 baax parce que experience bi mo fa dam lutax man experience bi mo ko moy for the past 19 years fukki at ak juroom ñent rel ma councilor ñuy liggéey parce que Ousmane Gueye Tamam bi 5 years la won ward development committee man mané kon secteur bi Ousmane Gueye jéxal Tamam bi Mariama Bassel ñew ak councilor mom mu nekk fi 10 years bo xamné man may ward development committee secteur bi fa dialo ko nga xamné mo fi nekk ni itam ren moy ñeneenti atam ma nekk secteur ward development committee bi lu taxna be pousse na ma gën na ma jox interest bi because xamna liggéey bi ñu wara démé motax mané xarama bok ci doob bi kanslo ben seen liggéey moy su fekké né jox na la kanslo bi lo wara nga ka def moy sa word bi ay dëkk dëkk la da nga wara nga ka consulter sa VDC na sét sa VDC gis na sa VDC yépp dia intact wala sa VDC yépp taxaw na su fekké né amna VDC bo xamné amna problème parce que daf day am da nga wara dem lesek alcalde bi su ko defé ñu sét naka lañu tabaxé VDC bobu dëkk bobu bi ci dëkk yi nga am yépp daj dess na ci sa dëkk yi nga am amna wos yu amna amna ten dëkk amna wos yu amna amna ñeneen ci dëkk amna wos yu amna sa amna ñaar dëkk way ñu ci ngor bu ma taxaw man ñeneen ci dëkk mo fa nak so bu bu as VDC bi taxawé lo wara def yow kanselo bi moy nga ñëw nak pour put up set up lu ñu oyé ward development committee ward development committee ñu ko set up moy VDC bu nekk da nga fa wara jël goor ak jigen légo lég nak ñu né chairperson bi ak
ben su fekke tiapassine bi goor la mu anda ben jigen su fekke na tiapassine bi amna galankor amna ñu xamna duñu mëna bok ci world development committee te tiapassine len lu ci gëna important moy na nga am goor ak jigen ko dafa ra nek blanche representative porte nek ñaari goor wala ñaari jigen wala dafa fekk vdc bi amu la fa ken ko xamne dañu mëna sacrifice pour su fekke am goor jigen bu ko anda mom bu bu wa nga wara jël ñaar because nekul lo xamne dafa nek ci local government act bi ne ñaar ni rek nga fa ra nek wante nak luñu taw goor ak jigen jigen gender balance waaw gender balance su ko def so amé ñu bi paré ñu nak nga togat form sa world development committee su ko defé nak nga waxale ñu delu wat secrétaire d'épidémie bu fomé li bi paré vdc bu nek nga wax ko nak défer luñu wax village plan village plan bi nak su fekké jaar na yoon daf day jëfëñ wa ci féké jaar na yoon la wax comme niñ tané vdc bi moy word representative la lay nek manam cabinet bu nek dafa wara tok ci sen koñ ñu sét lu nga xamné ak sen rêve bi lu nga xamné lolu mo mom leen soxal comme lay half day bokkana ci word ci sin jalaaji am leen fa rep modou jom mo ñu rep profu non ak tidiane cham ñu ñoo wara tok sen wa fofu ñu sét lu nga xamné mom leen gëna soxal ci koñ bu non ñu dajalé ko lolu lañu yobu ci ñu tam vdc parce que word rep ci moy form vdc su bu wa nak plan yu nga jël yobu ko fele su word bi su ko su dekk yep nek tek word plan nak village plan village plan yu mom ngeena bolé ngeen am sen word development plan word development plan word development plan bobu mom nga yobu ci council bi su ko defé nak word development plan bobu mom ngeen war di top yow sa tambe légolé fo démé citins sa waru gar la ngayen ah Seigne Thiou Alhadji kat soxlo né ndox ci sen ben koñ bu ñu oyé half day wala kunku jang kat baaji estate xam nga ci kunku jang la ñom kat sen mbalit bi sonal na len ci sen marché bi mu ngi ci ñu wot plan nonu nga ko nekk di topé ba nga xamné am nga approval from the chairperson ak financial director bi nga xamné la mëna jox lo xamné di nga wara dem pour topoto yi ko project bobu parce que 60-40 la lu nekk ci local government act moy 60% luñ fay dafa war delu wat ci askan bi 40% bi dafa war delu wat ci council bi parce que bu reere mbir ne council tam dañ amé staff liggéey kat bo xalaat rek mom fa luñ am seen office yépp mu ngi council dañ né wara xalaat né dañoo use fuel né wara xalaat né dañoo use electricity loolu yépp ci len ko fay ci 40% bi wante nak dafa doy war torop ci suñu council yi man numako gisee parce que 60% bi dal fokk dañe 5% sa duñ ko dëgg ñëw wa fokk la bëgg na ñëw sa maso balama mbokk yeena ñu topono ñene ngeen dégg xon rebul maso léra yu may def no léra bi am solo la waye dama faté sa balama ñëw comme yo ban wot nga nekk di contest man kunku jang kër ya wot lay contest kunku jang wa ok kunku jang kër yow lan mo la prom lan mo tax yow ya ngeen contest wa moy ñet local government la nga sa wax ne liggéey nga with three councilors right now so kon yow lan mo la wara compel ba ngay wara ñëw di seek for the wa harama leral word bi rek moy Seigne Thiou Alhadji Seigne Thiou Balya Seigne Thiou Souri Kunku Diang waye tour bi Kunku Diang len ko dox moy ñeneenti dekk yi waaw experience bokk na ci lu pouss ma xamne xamna liggey bi mën nako dam dina promise askan bi ak ñuy deglu ne Seigne mom mason kanselo mason pa maso du ben tam duñ ko reccu kala kanselo fi jaar liggey ndax seen liggey mo la doy ndax waaw seen liggey amna ci ño xamne gor gor lu neen amna ci ño xamne bëgguma dugg ci area bobu parce que dama bëgg man mo wax sama agenda rek man luma paré def de way une fois blanc dama ngi ñëw rek luma bañ rek moy parti to fere ne man dama dem di sikkel liggéeyam de way xam nga li do parti boko mom parti mo ri askan be ko mom kene ko nek di am nit man yow dang ci am cër man dama ci am cër kene nek di am cër ñu ñoo top ni yépp di am cër li nekut yefi family nekum donel li ala di askan bi la lu askan bi bokala gannaaw lu askan bi bokal am nga sañ sañ pour wax ci kuñ ko denk suñu liggéey nga dafa liggéey fekkone lu ndonel la amulo sañ sañ pour wax ci fekkone business ci bopam amulo sañ sañ wax ci waye li na dafa nek tol yi ñep tol bo xamni dafa saxal ñep kene ku nek ci am droit pour wax ci ku ci bañ buñ la ci wax bu ci dugg wa bon nak fogg na ne man suma wax
waxone man suma ene numa paré ene suñu gisé né ni fi jaaroon défé wuñ ko ñu ñu xamné ñu liggéey dé waye ñoo ñu tim baxna tim ñu wax ndal liggéey né ndal liggéey bu ko yoon liggéey nga ñom yoon nek nga ko xamné war nga mëna wax mu nga xamal askan bi liggéey né ndal liggéey amna ño xamné dé ñu fi jaar liggéey bi man li nak fañ em fofu la bëgg dalé jëm ci kaw kon yow la dafa melni kan solo su nga liggéey yépp ñom ñëpp kene ku nek def nga sa war liggéey nga liggéey bo wara def waye yow ya bëgg yokala ci seen liggéey ci say wax wa bu gëna ko yok waye dal amna ci ño xamne jaar nañ ci nañ ko doxale des na satisfy parce que ñu war lutax moy 60% 5% di ñu amul lu dafa leralé every year ku ko jang wor lu ño collecte xaliss su fekke ne 1 million dollars ci la 600000 dollars ci dafa ro del ci ku ko jang wor wa dal lool ala wa ala 100000 di ñu dal lool ñew na ci tri councilor yu fi romba yeb ñu nga liggéey yeb ndax lool mos na ñew 60% mi ndax mos na ñew mo ko gis ci ñetti councilor yu fi romba yeb kon dafa melni ñetti councilor yu deñu feel lool rek lu ñu ne liggéey non deñu feel non way lu ñu mom la li nekk lo xale ma so luñu wara ñaanatu la wala luñu wara dem diko sako ñu feneen ci waru gar la luñu war la luñu wara waaw fokk na le war nañ ko mëna challenge mu ñew waaw way challenge bi luy problème bi moy dam neexu ko neexu roi gambia dafa doy war rew mi corruption daf ñu sonnal waaw parce que lu tax corruption sonnal ñu moy so ciégeete ñu nga xamni ñoo seytu kanfu bi amé xaaliss bi nañ koy doxale ak politiciens dafa defal parce que lu tax do ko mëna jot moy 60% pour que do ko mëna defal moy xam nga ne tia passing bi wala mieux nekout et signature to lik akaw te sen slogan bi wax na mané brigand yi rekane sen slogan moy DS mo mon kala amul any legal procedures bo xamné e council mo nako jël against the council mom suñ ko baña jox droitam ñu war 60% bo war ana amul any legal procedures lolu ta amna sama ben interview mo wax ko mané man su fekké né jox na ma tay carte bi mo dugg suma 60% bi man waxuma keneen de man la wax dina ñew ci ni wala mu ñew ci na ta xamna yoon ba ma jaar fofu lay waxe waaw way na amna a legal binding Fat Diallo ak Ousmane Guèye Mariama Bassène ñom mën na mu ñoo jaaré man fama jaaré parce bokku fekké na dias legal document because dafa am document bu leena gaay moy di local government act fekké ne am na loi bu fa nek bo xamné yow mën nga ci sukkandiku nga make sure ne 60% bo ñew na ci ni wala ci ndalé ah ñoñu ñam wax deug la war na mëna jaar ci legal ci legal process bo mu naam sama duma jaar ci legal li bi do jaar ci legal process bi indi even ne bañ ne la wa comme jaarel nga ko fook wara jaar ni bañ la ko jox may fa nga jël di legal I don't think ne dina yegg fu ma demé ak ñom ñu bañ non parce que dafa am buntu bo buga jaar waaw fook na ne man suma nekké kanse suma ko jotté di face luma ndeka def moy after form suma VDC be pare ak suma World Development Committee dina make sure ni dekk bu nekk dina xam ñata mo fa dug ok fofu la bëggono ñu sax naka nga mëna xamé ñata lañ collect suñu alaaji seen naam bi ñata lañ fi collect naka nga ko xamé yow ak ñata lañ collect kunku jang ñata lañ collect suñu bala ñata lañ collect suñu sori lool naka nga ko xamé yow si naka mu nga léré su ko fokk na lool bokk na ci factors yo xamné ni yow do xam ñata lañ collect sa vie su ko so amul ñata lañ fi jëlé naka nga claimé non dina ko laacc dina leen ko laacc ta jaram na ma nak ma dem ci ministre bi ndax man la ndax ya waron na ya fokh na waron nga muna def matuway bo xamna ni do ha gisi lacce war nga xam ñaata len collection ci ala ñaata fi nek di fay naam ak ñaata nek di fay kum ko jang ak wër dara amna su bo do lacce xamuma ko dere way lacce mo war de yo so liggey sa waru gal pour nga xam lol as a councilor as a sitting councilor su ma nege councilor wa dama ko xam la lol la la xam nga amatu lacce gëna xam nga xam nga ñaata len fi collecte wa deug yalla lu war na way ñaata do mëna nek kadro té da nga dem nga xam li ñu ko lek dé wax na nga xam ko war na la if you should just full time sa war nga ko mëna war nga ko mëna fa séri do ta may la suma formé suma VDC form suma World Development Committee di next ki suma def moy dina xam suñu tolaaji ñata la ñu ko lek ma xam ko mu ñata la ñu ko lek ma xam ni ñin ñata la ñu ko lek su ko defé dina xam yé bi ñata la ñu ko lek dam comme 3 months time my councilorship su fekké amna 3 months so mo né ma so ñata ngeen ko lek ci word bi na la yé li la ñu ko lek kon dafa melni la ya nga
dañé promise askan bi yow so ñëwé compound census mom nga ñëkkal lonj nga make sure nga xam di number of compounds yo xamna ñi ngi biir suñu chalaaji okay ñu ci bitin yow woon okay so defu dat compound census fogu ma né di nga xam ñaata ñe nekk di fay okay kon yow deeng nga askan bi ne so ñëw ifin su la jël sa full time loy ñëkkaté moy marché full time du fay do dama la jox exemple rek moy yow so ñëwé as a councilor loy ñëkkaté moy nga sense compound census okay loolu nga ñëkkaté pour sense all the compounds that are within your ward so dal nga mëna xam ñaata fay ak ñaata ñe fay so dal ñoo nga mëna topa ñi fay té suñ fayé tim seen waru gala 60% bi ko man dama gom moy lu ñe fay fi na bu ñe fay 60% bi su ñëwé sa ward bi dang ko wara mbar wala nga fers ko waaw dara dina warna am waaw war nga ko mbar wala nga fers ko dara wara fe manki definitely waaw féké né ak lu ñe wax ñëw na lu wa dara war manki waaw kon lo nga di askan moy fofu rek moy ñëw bi te ñëw bi nak moy forcer nga xam ñaata xam mo ma suma xamé dam yow ya ngi école di li 200000 du mo mëna ñëw nga dama déss no mon fofu bi te ñom dégg na ñu né slogan seen slogan la fofu déss no mon ko do man sama xaliss am fofu na ne bobu man la wa da xuma parti wala debba yu fi jaar man suma to ci fekke ne gay jox ne ma sen carte dina missioné dina xam ñaata la ñu am te bu boss mo 60% bi dina ñu kon mo ci ni dina ñu ci nele kon wa dem ba so fokk la lo bokkana ci lu tax askan bi mu ñu develop bi ko ñun dañ gom ne every contribute develop local government mo la dé develop bi ko ñun gis ne Gambia is a tax based economic tax based economy la sin tax bi luñ ci collect ak luñu collect gom ne suñ ko jaarale fiñ ko war do jaar dekk bi dina develop waye gom ne man ak yow ne xaliss bo jaarale fiñ ko wara jaar wala namo bi ñu ko collect sa doxut amna luy rus wala luy manki sa mo oppal luñu dé collect ak buñu collect suñ ko jëlé luñu délo luñu jël ñom mo oppal luñu délo ci nit ñi bu ko réré mbér gis nañ fi ño xamné ñi ngeen liggéey ak council sen salary is less than 10000 so démé té ñi ngi leena kawnal ben kër ñaari kër ba ñett kër di dawal ay te mo do sen sa salary is less than 10000 salary mu lu la dundal ya nga sa pa kër bo xamné it worth million kon lool di ng ko woyé né kon council si bokk na suñu sapo ñu sen corruption si seen juñ jaaji waaw problème bi moy top bi mo dess top bi man dama gomé top bi mo dess be paré always so démé ci place bi rek dafa melni dañ dé faté tan ak man binduhuma non waaw binduhuma non association suma bok barina position suma amé ci rew mi barina waye légo lég so démé amna fo xamné so fa égué rek yenné soko dé kaas ak man numay dé ci gambien bi rek moy bëggu dégg lu la di wax rek li dé wartu mel ni askan ñu la xol ci yalla ñoo roy yow nga dé pour repousser nit ñi exemple suma jitu yu légo lé dafa am mo xamné dama ko dé bëgg kaas sa wax ñu la leader par lo bifé comme ni dafa melni man suma bëggé ci wa dang dé relax da dang dé mo relax duma ci bañ dara duma dé relax duko suma bañ rek moy dama repousser nit ñi so su féké ma repousser nit ñi ñu man waruma bifé no ci wara wax digg so luñ bëgga té loolu mo ñu sonal loolu mo délo gambier gannaaw man nak na promise askan bi né amna lu fi nek problème lo xamné su fekke gaay dink ni ma affaire do ben moy mbalit mbalit tamna amna mibit bi amna luma meuna def lo xamné mbalit bi mom dana ci xex ta dana ci jox kon da nga bëgg wa yo su leselati into office kun ko jang wodo ni fayati mbalit mbalit free la mo nek non meuna ñaka nek free ah lutta nga wat lata meuna ñaka nek free ka nekul di fay nam non meuna ñaka nek free ah lutta waaw kon ki amatuñ jëriñ ni ko ni ba légui ni ngi fay mbali sé mbali ni ngi ko fay di dina am jëriñ waaw parce que dama bëggal yu KMC à sample rek à sample waaw ah gis nga biñ defoon ñom waaw ñom luñ def gis la du tari def dem na jënd moto ten ten dala ci waaw da sa double collection no way luma ñew ma ngi ñew xam nga du xalé ci kanfu ah du xalé ci kanfu no way double man ya wa ni ya wa ni ñu so len fayé dina len dina 60% bi dina ñew mo nga len mbali moy no mi moy man legi suma nekké kanfu ma dem di jënti moto bu xamné du kanfu mon mo isil ko askan bi dem ci kanfu neen fay driver neen fay ñu nga am ñu nekk ci moto bi ci suma 60% amu du wara nek moto bi rek moy liggey am yeneen yu wara xamna ana sam su bo moto bi di collect yow bu ñewé saxu bu ci fekkone am do fay keer 450 ngay fay let's say private collector bu private collector 450 fi ngay fay 150 ci wér ben jot moto bu momol ko suñu bop su bo free ñu
ndaw mbokk yi nako deglu amna am te lu man sé dox that's very good yena amna kuma promise na ma su la so jote kanflo bi di ngom bobu sa own initiative wa sama own initiative ma ko jote kanflo sa na ko pour sun tiala ci sobe yalla deng ko essayer pour sun tiala pour sun tiala sama jote mbokk yi nako deg da sonere bout pamoso job am lañ andat fi ci gimbala tv sun tiala ji fi comme no district west coast region yena ngey deg point sume highlight about kanflo ligeyam bi ak waru garam momit lum amal askan bi fonna yena ko deg ndor mune so len ko joxe carte sen carte yi lum len wax ni yeb sobe yalla da ngeen ci jot wa ma so ñu continuer war rek still now man sa lol convince guma ba legi 60% bobu no bu nit ñi di wax man ba legi dama ko dé laccé ndax lu nga wax sa ndax 10% sa dab dé ñew man 5% la la xon di waaw ndax wan quoi ndax 5% sa dab dé ñew la la xon waaw because yow consumer yu fi jaar yépp wax nga mané dafa melni duñ nat ici dat 60% duñ dé ici sa 5% waay yow as an aspirant candidate nga né suñu la tané yow da nga mieux que dat 60% dina ñew kon ya nga gëmlu askan bi né yow so togué sa tam bi bla media ku ngu jang wot ndox du fi manké dinen am yoon ndox du fi manké dé 60% bi suñu man gom na né ndox du manki té yoni di len ba té balétim duñ ko fayati su féké 60% bi ñëw na man ma wax lool ah gëm ko lool yow ma man gom 60% bi xaluf fi ni no 60% bi na bul fonn non la bari dé xaluf fi ku ngu jang wot ñëne di dëkk rek la dé am baay xé na mo main marché wa ñëti dëkk rek dem pay mo bo xaliss lepp ay xaliss la dé non ah lepp ay so do calcul suñu jaay way fi ñaara sof sof fi nekk tim wa way li mo la bëgg wax rek mo dafa am fo xamé ni tam buñ ko fa rombalé buñ ambitious too much because 60% itam buñ ko fogué né comme ndam man ma lay ra 60% bi la wa la 60% bi ko ban ndax le compound rent compound namo yi ci collection bi la compound collection bi la collection bi wa fi ñaata sop sop fi nek di fay lancing amna ñun sin lancing 7500 paya so yenen bitigi télo yu fi nek fi yeb sen lancing ñu fay lo xam nga ñaata la da gëm ngi 60% non 60% bi xaju ci sin wat bi 60% bi xaju ci ñu ndap paya paya sa xaju fi ok wa man gom na la 60% paya xaju fi ni man mané suñ ko collecter ni ko wara collecter xaju fi wa xam nga benen li bi job bu may 60% bi tam mën na am fonction yo amna kan solo mën nako def wa yo xamné wa different from bi way dire man waxuma sa fonction jeu de way nit ñi luñ mom yo den ci wala jox man yo la am nga li is not a privilege is a right is a right ko la wone man dina ci taxaw jonne na business mo 60% xam nga yene ñu gal la bi yo bo sol la ben skills nga yu lo is just a privilege why li is a right lo xamné nit ñi ñoko mom ya leen ko wara xexal ñu mu ñu wat baax su ñom lo motax ya nga lacc sen carte yi li motax mané la man su fekke jot nako 60% bi dinañu way motax mané la 65% bi gis na mu na ci dem gëna ben trop dede 60% man wax na la 60% bi suñu ñëwé suñu démé into analysis ñi compare the number of compounds yu fay fi namo ak bitik ci fi nekk di fay lancé jaay kat yek yep yu nekk costo road fini kon kun ko jang wot bi fini ma mané 60% bi xajul fini dina develop ba develop benen wot ok wa bon té dina la challenge lo to gis na la fekké na lo ñëw na because ñu man sama joxé di figure sama joxé di number of compounds fi nekk di number of shops fi nekk di fay ak yene business petit trader su fi nekk di fay han yoyu man sama ko joxé mën na la calculateral amount of money buñ wara am paye té lo suñ ko waxé xamné na xajul ci gox bi wa ñu li mom man xamna ne dal mën na la jox 100% promise ne maso pa maso do bu su fekke ni win na kanslo within 6 months man dina xam suma wot ñata mo fa dugg te 60% bi mom dina ñew ci ni wala mu ñew ci na yo la do bokk ci kansulo yo xamne da nga dem kansul nek ay yeses yi comme ni wax rek nga ne waw nda pare nga setup at office et si sa wot bi ndax yo sa office bi dafa nek at kansul di kansulo office bi fal yo fan nga am office no waw lolu munaguma ci wax dara way gis na ne ñu ngi def ci ada parce que ñu ngi gëm ada ada bu rafet te lolu bu bo wa fokk na ne bo bu ngey créer office mën na xam am ñu am ñu ko gisee because kanselo bu fi ñëkko nek Ousmane Gueye mitinam daf ko do yobbu kër Amadou Balya pu cërele ko Maria Bassène bu ñëw way fi waxu ala ma so fi lu ñëw wax lu war lu kanselo wara def ndax kanselo it is for right ndax dafa wara am office fi
ndax waddo am office ndax sey da war dem quartier da war office lol nak mo war sey da war ñu war ne na war lo xey dem kansu nga dem tok fa ah waye mo fa gis kansulos yow kansulo yu nga liggey yeb lata amon on office wa lu dafa dess ñom waye kon dafa melni dañu fiir because dañu warona am office fi seen gox fi ñi ñi mën leen fa fekk ñi mën leen lo seen complet ñi mëna waxtaan askan xam nga fokk na né nit ñi dal ñu ngey liggéey mo doy war rek dam waaw parce que kansulo so xeyé waro dem fi top parce que kansulo dang ko wara mëna bolé bénn liggéey ci din nga dé dem du amu salaire alawance lan day am alawance wa way ndé gëna fi yeneen kansulo ci ñu ngey wax sen salaire den den na fay salaire ba ñu ngi leena lebol there's no kansulo bu am salaire alawance ci din alawance lan day am alawance lan day am wa ah kon ba lo dina tax nit ñi di leen mëna am ci yow kon right pour war la presse na la dang leen wara defal na bi kon niki soko fayuti wax deug yalla ndax koku dina neexa tek xal bi ko do ci 40% bi ci xalis la 60% bi la 40% ci leen ko def fay ci leen leen fay sen ci alawance why lol is not certain ndax lu certain la fat li bo cities bo bu ko lo cities ba cities la mo nek tere cities bi la mo ram do do ne comme association la me bu la nexe wer bi nga am ci benen wer rombi di every month dang des dang des am ci cities ci nga am sen committee cities naka xam nga ñu am committees like education agriculture yeup ñu am sen committee te ñu dañ di am sen own cities ci ñu bu ngeen dañ di am sen cities alors ba ok nda yo pare nga suñu la selecté as a councilor every year ndax di nga def lu ñu annual general meeting pour nga senti tay ñi xamal nit ñi ñaata dugg ak ñaata nga isi fi ni ak lan la nga liggey way daam yo xam nga ma xam nga wa da bëgg askan bi xëy gé ci yow ba man xam na la man as a fatir xam na way as mo la dugg lu la sidar la na xam ñu nekkon councilor fi dañay wax na dal yakarna ne dañay wax ni ki dal bon buñ ma baye parce que dina sensitage ni bu baax sensitage ci mi mo koy defé moy ma ngay dem raw su fekke ne winna dina dem raw mbolam fuma taxaw kelifa buma taxaw ak yaay compin buma taxaw ak groupe buma taxaw dina dem ci yow nala winna bu buwa dina oté dekk bu nek dina fa oté meeting bo xamné dina gissé nit ñi ñi nga xamné ñom ñoma sambé carte so yo la nga bëgg so wi dé di nga dem jaarama nit ñi dina dem jaarama nit ñi ko dem jaarama bi liggéey leen mo jaarama bo mo da nga liggéey da nga wara jaarama ha bla nga liggéey da nga wara jaarama dé da nga wara jaarama bi ko la jaarama fu gëna jé way bi lu ngeen denk nga defal leen ko mo gën dem da leen jëri jëj ak yego do do ha do lu correct man duma la mëna dimbalé sax la ka rafa dama la jëri lu correct bis buñ la wat lo bala bis be delsi ñeneenti dekk mu tere mu lo jaarama ñeneenti dekk yu ci wat bi wa lu ma la wax moy jaarama bobu no fokk na am na leen ni ko gën lu ko gën moy bo jaarama dem liggeeyal leen ben gis na lo leen digon yeb dafa la wax na jaarama bobu mo gën dem na leen jaarama ci gemmi jaarama bobu dang ko ra def parce que da nga demon ci nit ku nekk jaarama bobu raay dafa bok ci local government ak no ni da wax mo ni moy bu mom da ko gën na fi ada lo xamne ada la ni lo xamne ni la wa lu gëm moy fa na nga dem nga liggéeyal leen fa na so leen liggéeyal liggéey bi ma wona bobu du problème wa na nit ñi lu ma staté la la wax suma fomé ci mo bo development committee fom so visi waxon bo wa ko lan jaara bo wote dina fi quoi resources bo xamné at élu vidé ya nga try nako nga ko jotté wat ba resources lay du ko soy wala dem nit ñi il faut nga jël moto am ñoo ande so demé nga suñu la togalé ay gëwli nek fa la dala way xalif bo bu nga finance fa ko la da nga expect ko jël wat lo lo état politicien ci so yo no ko defé ko jaara bi da nga dox dem fekk nit ñi lo lo état politicien ci buñ démé be wiñ rek ñu tok faté bi ko ñu wa ko wala da victory ñu ko ñu ko bëgg it's just a manam ya nga célébrer la sa victoire non man defuma parti biko du fekk bëgguma bi xalisa askan bi diko paté da dal na may def xal ni taxaw sa dag leen nuyu do nek tané ba xal la gëss bi nga dem lobby ben projet nga jënd sa moto tém ko def ko tentet so romu ni sa kën du la xamété man duma def lolu dëgg ba laaj because tané bi bari tané bi bari ngeen lay def lolu tané bi bari ngeen ñoy fésel lay ay señ bi man def na ay project fi te nek ko ma kanso bo xamne bu ma dem diko lobby kën yegul ma den tok rek gis mu taxaw ba nga nek def tané bu du may kool dëgg duma yu kool man ma luma non dëgg waxuma no nga xam nga man xam na la way ñu nga wax lool la ko mu ne bu ngay tam wa am na nga xamne xamul na la dëgg ba ma dëgg xamne yow ko ma dëgg wa bu ma xalaane man ma luma non
duma ab yambar duma ab yafus suñ mako denké suñ mako denké niñ ko bëggé dina ko doxalé ba def ko lo xamni sax dañ romb ñom luñu expecton ci man way in the event that kan na la nga dem waliyé mu lo achieve ben sa promises nda paré nga pour resign honorable so fere askan bi gonni ki dag suñ la tané ñu tané la fo woni ya nga dé woni ya wa nga feel né nda paré nga pour resign honorable duma taxa feel dal dé dama laccé indi event de feel nga feel dé indi event de feel da ay dé ko la duma feel marqué wona wa ndu ma lay so feel nda paré nga pour resign honorable dama taxa feel dama resign da nga resign suma feel dama taxa feel do dama lay dama taxa feel ñaanu mako yalla parce que dama taxa feel moy lo tama lo mo tama because all of that ci fekke ma ngeen nokki comme ñu ñëw fi mo feel on est même massaw ñun gis nañ ko fi tanef yo xamne ñu ngi leen tan ken gisatul leen degatul leen ligéelu askan bi xamne na dem feel askan bi te resigning honorable because gambie fi da mo wa resign dañ ko haramal resign man dañ ko haramal te gornal nit ki yagna xamsa bobu so lebe ba nga feel askan bi fonna won nga mëna resign honorable fekk sa bind recall definitely waaw lool la la lañ mané yo so feel askan bi nda paré nga resign honorable mo feel bobu salaana mom lool mo do because ay councilor yu fi gis yeb feel nañu first term ñu ngey ñew di laccé waat second mandat da xam na day feel yow sa kantine fi liggey yeb dañ feel buñ feelé laccé wa né second mandat so mota mbéla lañ yow so feelé sa fota kala nga laccé ñaar second mandat da nga resign yow man fessier bi la wax sa bla nga dem tam fessier bi la wax sa né duma feel askan bi yéne ko dégandor yéne top fi right now ci Jimbala TV suñ ci alaaji comme not district west coast region señ aspiring candidate bi lañ fi am moso mu ngi dem fo GDC ticket yéne dégal luñ fi wax is on record mu ne mom su feelé en période pour feel duma feel dégal ngeen lum leen leral ne leen liggéey councilor am mom naka la ko paré defé way maso yo liggéey nga fé ñetti councilor wa ya dafa melni sax nga assé councilor because sax nga assé vdc chairman for 15 good years kon nek nga village councilor suma ay bonne bi ko liggey vdc dafa melni liggey council la lan nga meuna tek ci table bi like sa development ci at village wow suma development ci mom xamna ne dina content lol pour wax lol lañ bëgg xap because blaga laccé amna fo commencé kon tegal lo ci table bi fokk na ne man nek na aspirant bo xamne nima taxaw nit projet yu ma isi ci wor bi ken isi wut ko waxuma kantu lay passé nima taxaw nit la wax projet yu ma def ci wor bi ci village bi ndass wa because man la lay sen mobile ci sa village bi ak wor bi sa village bi because kantu wor bi yeb la village council nga won wa village council la wa suma ligue bi romone village bi dafa laalale wor bi wa wax ni ci den ma ñaka wax moy projet bu mo ñaka isi suñu taraaji fi moy tay bobu ndox amul suñu taraaji kon ya fi dugal ndox de duma fi dugal ndox de ma ngay ñew mané tay bobu ndox amagul suñu taraaji pay bi ñew ndox defeñ fi lol téna fi nekkon ak han pom ma gis ko mu metti lol ma xey rek jël suma fay dem musulman dañ dama ñaan han pom pour suñu taraaji so demé haaf day ci bunti docteur parent pour moi bu nek fini waaw man mako fay ci musulma la ko jëlé bo moy suma first project mo fay ci mo joggé fofu nonu ma dem vieso gis né suñu dara bele moy dara bu oustaz ñaan jé ko na nek wa deug yalla soxla nañ kama ma dem fa pic fond parce que non de bon off dem off total to ba mo dem off total yo am nga xalif nga ne mu ko ko ni jox la ko ma la ko ci la ko Le nom de la presse. Ki mune soxla ndox mune ko yu nit ni dako ko prévu ko tay la ko jaay do jaay ko ko do la wax ko nakala nakala ko dem off da yeen daf len bright kon pour mu jël radio bi ndax nakala do la mari da ko dem off de rek da dem off ñaka ñu def dekk ci dekk bi lu dal pour lay ko ci marché bi kenn ko nekk ak dal ni na asal bi ko mo kenn do la wax mo do la wax mo xam nga lu def la mari ci mom virus bi dafa dëj ak kilifa dekk bi yëpp ñoo dëj ñu d'accord né comme comme mo ne soxla ndox de dem off la do ba xam nga dana nga ko sol
bu dëkk bi man dama ci am ci ndam man tay bo yëgal ngeen mané video bi légui ni dama ko yëgal ñëpp dé dé moy bu ask bi rom positif wa dama bi positif da ñëpp jëgoon ñëko because yow da nga wone kenn ko ngeen do dama jël ko mu mu mo ben ke gasi mom akko man nga no xewal du ga ma wax ay ma tax man la kon kay yo ya ngi ci bitim bi man da ko wol way yeen waxon ma nafa reew yi ñu ko pour kon mogue besi wala ñu ko wante wala mu ngi ni ci matu jaay wa manam ci ha ngay yaa de def ko jenn de du bo mom ray na de da du ko de ok leen way ko di la ci leen di fala merci ko da ci leen du ma wax moy electricity project bu nga am ñu ci dekkal bu dugg ci dekkal da wax bokkana ci ñu nga xamni ñoko ko dinañ kon bokk nga ci ci ñu ci courant ci biir def ci jàngal ci jàngal electricity wa by how isu mo sama xaliss way bokkana ci ñoko ko dinañ luñ def moy dem apply bi ci mo apply kon fofu xam nga dogo wala kon fofu kon ci bay la tay bu wos di calcium bu wos di calcium wa ay kan bi mi ko yéré ci Mariam Because attention, we want to draw. We want to see because project will boom today. You need to get the pole. The one 60% of the whole block of pole side. No, why? Pole is the whole of the city. Why? Why not draw more? But then we want to draw attention. The council will be talking about the field. Now, no one need more. It's one year more. No, but no, don't you think about the field? No, I'm not even talking about the field. Who are the people? What? Look at them. Because service is more, ñu ne bëgguna légui nak lay ko amé pour ñu mëna am transformation légui bu ñëwé li def moy dañ jël dañ prépiation forme virus bi ma bayé ko iman parce que iman ko projet bi ñu ko lu ndox 1200 légui ñu 1200 buñ sané tay bu bokkon na ci ñu nga am ñu bokkon ci ko andom ba jël virus li wi stable jox ko iman nga am na ko am na apply nga pour duggal sa kër da nga won na contribuer ci ci 150000 da nga wara fay da ma ñëw rek da wara fay ah pour li bi mëna mëna li mëna ñëw sax pour pour mëna ñëw sax te pour da fay sa ke free so roccé ko ñoo ñom bu ci se transformer la mëna pour da wara roppo sa ticket free légui do mo ci gal gorna sax né so parce que c'est da ñu jëne way council tim dé jam wa wal légui ma ngi ñëw bu ñëw ci ben na mel lu ñu ngi fay xaliss bu am nañu roccé ko apply ko leena jëlé dé délo da nga ñëw ilma stable la nga dem nga fay da pare nga dem ba dogu mo koy so bo bindon len kan su at that time leta ne nañ contribuer et ce bu bu dogu mo moy luma la kon sin kan su la bi def ñu feelon bo bu bokk na ci project bo xamne kon bokk na ci ñuko essi comme ni leta tab so xamne ni kan su bi di mariama bassel amna ñaari project yo xamne mag mom ñoko dox te dox la benn bi ci no sus ko bi la dañu bekkini dam fa man ma mom ñoo dem wax xalis ba dem fay ko nak nekku ne domi adama ye contribute ici pipe bi non suñu ko do amerikan embassy moko sport ñu ñoo dem jël fo kon dafa melni council def defalu ñu dara waaw xam nga lool single handed project la lool lool la bi la waaw moy projet bo na ma ñu fina sax waaw mu do mu dore ke ci no ci su nebe ke da 400 millions amerikan embassy ñoko sponsor legi bu ñu agir na tap ñu kër dam ci la dem fekka minute na ki water production manager director manako suñu tola yi ñu duggal xaliss bari na dama bëggona ñaan ben ko mo ma dama bind ci la ñew ma tok mo bind agata request for one tap mo ni tap bu nekk ci fat man mako fay kon ma sa wax nga ne nañ waxante fi because ya fa melni da nga nekati back the past councilors fini because 60% service bu nga wax ni da fa melni suñu alaaji no may ma da fa melni suñu alaaji ñom ñe ici sen bop courant ñe ici sen bop ndox te li yépp da fa wara nekk lo xamné
60% bi la courant dafa wara jaata bu dikke ndox dafa wara jaata bu dikke 60% bi wana 5% ñewul sax wa motam mané la kon ñoo counselor yu ndaji mebal ni jori ñu mebal ne all the past three counselors dañu fail bo bëggon da wax lool askan bi dégg ko ñu xamné dañu fail non man mënuma wax lool amul la wax lool askan bi ñom légui ñom dess na suñu man numa waxe suñu déggine suñu félé ñu war nañ ko mëna xam ok suñu sox sexy dé mëna ñu wara xam ok benen bi bandul challenge ni moy ñu dé dawalé moto félé ñu bo projet bu mariama moko dem dugalante moy counselor ma and ak mom bo demé kër Sidi Ndiaye amna ben comme état bu fa nek ci bobu la fofu tam tout waratan 50 meters noko sponsor yu nek na bo xamné bokana ci so demé ci graveyard pompe bobu nek fa man mako koordiner de pompe bi taxaw man ma gis rek né bammel bi warna am pompe ma dem jël suma pen apply invoice invoice bi ñew ma jël invoice bobu and ak fiw nit ci dëkk bi amna ñu nga ñu bari fi ci dëkk bi xam ko bu ñu dem ci tab té dama la ko bu ko nga xam ci bamélé ci bamélé man la imam bo la and ak karamo damfa mustapha jagn imam barham abdou aladi mamou diou ko yalla yeureu yalla ko yalla yeureu ko taxawul ci dekk bi moko complete mo jël xaliss bobu and ak oustaz mo ñu dem fay mo yu sat suma suma influence suma influence ak na rek bitim one month ci lañu sauver ci la bobu ñu ko ñu bobu ko ma so time time ba bla ka ñu jé amna sponsor ci bo xamne ma ko amé ta ma ko lom ba ngi sponsor ay xalam ñu ci ici bi lo bi ci ko bi ci collé UTG, MDI, GDDI, ak yeneen institution ñu ci woon ñu ci nekk ci woon bi rek ñu tuddi mo ko na fiit ñu am ñu ci ni ko ci hein wa do ñu sponsor ñu yeb la sara lay nekk dal da arabic sector bi la ko non arabic sector bi non même pas mon jaxal na kon ba ñu nekk fofu duñ feel bad about lu nga def ko yeb mel nasara bi rek nga concentrer arabic bi mom ñu fa jang di jang leen sagane de non te ñame dañ bokk askan bi de no way ni problème moy ni government school ci lende soko because bo jëlé sa doobi di ko dosi private dafa melni yo solo wax do sa dama sa private ci dafa cher ta kuy dimbalé légo légo ni su apply kon ala bi am ñu nek government because amana fu ngay sonna government no amana ma am ko ben student wa amana ni school gëna bari ci gambe ci student ci am alors wala bu ga ñaax fofu rek moy sa sponsor bi dafa wara spread dafa wara dem ci arabic student ñom ñi bénéfice ci do di nasaraani ñu dama la advise wa do def so da bu ko ñu la sané carte du nasaraani rek la sané carte wa do def arabic student jaay wala ñi nga mëseen pour des carte ñu dégg na ñu ya ngi sponsor nasaraani gaay to sponsor le bi nga sané carte do def wa do ko bëgg nga bolé ko ci sa ci na ko baye xal ci sobe yalla ni cheikh demi na nga lay leen dugalé ko dañ dañ important dañ gën ci bok wa bu do lay gëna daw yalla da nga digi lay ki jaam ko ko kan moy ku jaam nasaraani moy jaam ci rew bi benen projet bu moy so démé ko bi ñu oy itali fi di wa bu fa né man ma indi ba du jox ñoko fa yu moy dway tafawi yalla ma so dafa mel ñoo di ko mel ci ko def yépp di ko wax ci waxtu fo mo mu jëm ko tay mu ñu xoj légui lu ñu mëna def ko programme di ko mëna def fekk am takoto time be so way xamna ne di dem dina la wayal fi pour nga xoss sa development ci askan bu ñu top bo ci dimbal tv fi ci sun jalaaji comme non distinguer ce cause jot sin gan gi nekkon honorable maso djom mu nekkal aspiring candidates for gdc for this upcoming local government election april 2023 sin bir kun ku jam wat fini fonna dega ngeen ko waxtan ñu fi def yu am solo la wona fi comme councilor ligueyam momit lu mu defal gox bi ta promise ne suñ ko joxe carte yi sobe yalla lepp luñ fi diggé dina ko def ta fokk na yito ngi kon record so dina ko bayyi mu takato wa ngeen jëf daan content na lool di jëf suñu wañ nga mu moy technicien bi ñassé content na baax bu baax ci invitation bi di santé tan yu nga xamné di leen déglu programme bi té ñu déglu ñu xel xamné man rek ma tok du fi baax rek yalla la lu ñuur te su amé rek ñu xamné bon bobu man mo xew mi la way dina la di na di askan bi ne luma promise yo ci fekke jot na bu sobe yalla dina ko def jere jef ni nge o sponsorship ni do jappale tele bi nek na tele bo xamne tele askan bi la mu ngi fi di jangal di leral askan bi comme rew mi ni mel doxé kon soxla nen wa rew mi surtout wa sun ci aladi
ñu duggal ci seen loxo jappalé len ci sponsor diko nekkal télé bu am solo bëgg neen la mu yaatu bu nga xamné dinañ mëna am seen place ci bopam mëna yaatal liggéey bi mëna def liggéey bi ni ko bëggé di len wax jërëgen jëf ba benen jamono ñi ngi takkoto fini di wax alhamdullilah rabbil alamin.